أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بوك انترنت يين ييغا خامني يين نغي سيتان غينديما تي في مو ام مو لنكلو كيغا خامني مو موي اوديل تي في نيوغي لين دي نويو دي لين زياره مو ام ناك لو توتي لو خامني دا نيو بوج نيو وقتاني كو مو موي ليغا خامنتيني ني مو مو خيو تيا بور دا كيس ناني لا خيو تيا بور mom moy kene ñi nga xamne mom moy manifestant ya fa nekkon gis nañu doxale ba nga xamne def nañ li nga xamne mom moy tak der ya muy alkatia mu nekk nak lu doy wa parce que damay wax ne rew bo gis sécurité moko yone te yaakar na ne li nga xamne mom moy tak der yi di police ak gendarmerie ak armée li nga xamne mom moy sen rôle c'est de défendre protéger les personnes et leur bien. Tay suñu démé ba nga xamné askan bi ñu ngi wulputiku di bëgg dalat ci ko tak der yi a su boba dañu wax nañ taxaw sét té ñu xamné aussi Sénégal per course lañu bénn bu mo ñi nas ndax war nañu mëna jox gëdd bu mo sëkk ak cër ak respect li nga xamné mo moy xam gendarmerie police ak bép tak der ak armée té yakar na ni nit ki mën na manifesté wu ndax le droit de manifester amna le droit de marcher amna waye lepp nañ ko tek ci kaw teggin ci kaw yar ndax du luñuy encourager du luñuy encourager té ku nek warna tit ku nek warna ragal parce que suñu démé ba askan bi ñame takaté su boba attention ku ci nek ci ñun ñongi bu boba ñongi jëmbat garab ga nga xamni bis bu maggé kenn du feexlu ci képpat kon nañ ci def attention té ñikoy encourager tamit man rafet lu mako do lu rafet parce que tay tak der bi aussi wax nañ ko kat bu mu dem momi tamit di utiliser li nga xamantene ni mo moy dole wala di def abus de pouvoir di dal ci kaw askan waye population aussi nañ am respect nañ am cieur ci li nga xamne mom moy walu tak der bi parce que tay ji ku ci seubut xom kep ko xamne aussi am nga problème ak lu mu munti don ya ngay xalat police wala gendarmerie kon suñu démé ba nga xamantene ni aussi manifestants yi ñu ngi wëlbeutiku tax ku nekk gis na image yi mu nekk lu xawa doy war ku nekk gis na ko et su boba na dañuy def attention Sénégal per course lañu ben bo moñi nas ndax rew mo gis ak lu mu mën ci doon muy entreprise ñaara ko yoré moy diplomatie ak démocratie. La diplomatie c'est le diaw, la démocratie c'est l'égalité des droits. Kon nañ ci and ak xel té aussi tamit ke ñu and ci ak yar ak téggine ak discipline parce que fitna xéccu ci kenn té jamm mo gën jamarlo té yaakar na na tay ji suñu démé ba nga xamné mom moy suñu les forces de l'ordre ku xam li ñuy daj yaakar na né do wolbuti ku du dal ci seen ko té ñongi koy nak def attention di attirer l'attention de tout le monde diko denk suñu bop diko denk ñep di wax ni aussi tamit li nga mom autorité gouvernementale dañ ci taxaw ndax du lu rafet du yoon té yaakar nañ na même intervention li nga xamné mom moy tak der aussi ñom am nañ ci lo xamné tay mënon nañu baña daw mënon nañu baña daw parce que ku ci nek rek nga nekkon ci biir tak der xam nga li nga xamantene ni mom moy les sommations ndax tay ji mënon nañu utiliser li nga xamné mom la leen yoon may té su boba li nga xamné mom mo doon digënté koko doona djéggi fi doona dépasser fi ndax daw mënon na leen ci baña fekk té mënon nañu utiliser li nga xamné mom la leen yoon may kon nañ ci def ndank di wax né tamit askan amuñu luddul askan bi ñom am nañu lu leen nakari ku ci nekk di nga am lu leen nakari waye nañ ko régler ci ñek ak teranga suko defé ñu def ko la yonent ci bi doon wax la darara wala diraram bu lor bu nanku la lor ndax damay wax rek aya ba dafa wane wata wasaw bil haqq wata wasaw bil sabr nañ wax ante deug te jëfleenté deug ta comme que dañoo bokku ci réew mi aussi wara wax ci réew bi dañuy wane qubul watani min al iman bëgg sa réew dafa bokku ci jaamu yalla waye nan lañuy bëgge suñu réew. Il faut que nous soyons de bons citoyens. Qui est le bon citoyen? C'est celui qui respecte les lois et les règles en dehors des quartiers. Ñoo ci djéggul nak bu baax baax ba di len gëreum li lepp bu ngeen ko gissé ci pour défar la rek.
pour bañé yé fitna ndax yalla dafa reub ko yé fitna te fitna xejul ci kenn fitna xejul ci lenn te lepp lo gis jamm moko gën jamm mo gën jamar lo jamm mo gën jama te encore une fois nañ moytu fitna ndax tay amuñu luddul Sénégal amuñu aussi tak de li ñeen di kiss ay job ndjay sow ba djeg ay doomu sénégalais lañu duñu ay mercenaires duñu ay ñu joggi bitim rew ay doomi rew lañu ñoo nekk fi ci bir ko ci amul mbokk am nga ci ndjay am nga ci papa wala nga am ci ma wala nga am ci sabsub bu ci nekk kon nañi def très attention ci walu wi nga xam tane ni ñokoy doxale manifestation amna mais nan ngay manifester wo ku ci nek am nga droit dem déposer li nga xamné mom moy demande manifestation buñ la ko accorder nga dem ndax nit aussi day teunku ci yoon nit day teunku ci ndax ñun ñepp yoon nañu teunk té personne n'est au-dessus de la loi yoon mo tok ci ko ñepp kenn togul ci ko yoon kon non la leen dégg di gëreum tam bokk internet yi nga ñu ñuy suivre à travers li nga xamné mom moy la chaîne Guinéma TV lënkolo ak li nga xamné mom moy Odile TV kon ñoo ngi leen di wax assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di jéggelu bu baax nak di leen ba wax di leen ba laax